le jour des matchs, vous allez gérer ou pas? Malik, ça, le jeu du coach n'a pas d'importance. Ah si? Le coach ne joue pas. Malik, Bon. Malik, Aliou la tudd waaw Aliou la tudd waaw ci saxaaba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw te Cissé laa sant fii laa juddoo fii laa yoroo juddoo ci famille boo xam ne mara boutique la lu dëgg ah sant Cissé ko xam Cissé yi xam nañu ay sëriñ kon nag jullit laa xëy na lug bi niroo ko rek waaye jullit laa Merci. waaw Aliou la tudd waaw ci saxaaba Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw te Cissé laa sant fii laa juddoo fii laa yoroo juddoo ci famille boo xam ne mara boutique la lu dëgg ah sant Cissé ko xam Cissé yi xam nañu ay sëriñ kon nag jullit laa xëy na lug bi niroo ko rek waaye jullit laa